salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar te di leen sant te leen ñëw di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal naal yi naal ci yoon wi yëpp ñaan saa borom jàppale ba mu jàpp na lépp ci barki Cheikhuna Xaddim ñu ngi siyaaral mbokki taalibe yëpp tey nag seen chaîne Kocc Barma Events moo ñëwoon fii ci Masalik dajewoon fi ay mbokk bëgg fi dajeeg mbokki taalibe waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne nan lañ dundee màggal Touba gi. aleykum wasalaam wa rahmatullah. ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay. ñu ngi leen koy delloo. dañu tey ñëwoon rek di leen laaj nan ngeen dundee màggal gi wees. màggal gi ñu génn de màggalu cant la rek comme ni ko ku tedd ki wootee sant nañ ci bu baax nag bi ñu yàlla defalee ñu dem ci jàmm dëpp ci jàmm te am ci ngërëmal sëriñ bi ndax Cheikh Mountakha Bachir ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér ndax it màggal gi moom soññ na ci oote na ci ak bennoo ak sax ci jaamu yàlla te sax ci liggéeyal Serigne Touba te it xamal nañu ne sell rek mooy li am solo kon yàlla nañ ci yàlla xiir te tete ñu ci daal. waaw ñun dañoo waajoon ndax ci bisu xasida ba la ñu njëkk a yëg suñu bopp bisu xasida bi sëñ bi woote woon la ñu njëkk a yëg suñu bopp waaj bisu xasida bi sëñ bi am nu mu waxee tax maanaam double waajtaay lañ def ci màggal gi. man Omar Fall bëgg fàllu waaye bëgg fàllu lañ gën a xam ndax bëgg fàllu sëñ fàllu rek laa bëgg te fàlloo bu su ba mu ma bëgg moo toog 45 2 ans après 47 mu wootee màggal ba mu mel ni mu mel nii waaw moo ko wootee ba mu mel ni mu mel nii. kooku jëriñ Abidine Diouf lañ koy wax. Abidine Diouf waaw sëñ Abidine Diouf ñu ngi la doon laaj tey jii maam nan ngeen dundee màggal gi laata ngeen di dem ak bu ngeen ñëwee li ngeen yëg. waaw moom day xanaa kàddu yi ñu tàmbalee ko si ñaanal sunu xalif général Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te gën a wér moom màggal gi moom day mel ni saa su ne bu ñu jógee ci màggal gee weesu rek daanaka dañuy am yëg-yëg ci bii di ñëw ndax dañ koy yàkkamti ndax màggal gi day cant goo xam ne bu weer bi teroo ba léegi day mel ni ba ñuy dem laataa ñuy dem ba ni ñuy demee dañoo sax si ak mbég maanaam weer bi bu teroo maanaam suñu xol ci boppam mooy maanaam nux-nuxi ci bésu sëñ Tuubaa bi waaw ba tax na dem nañ ci jàmm dund nañ ko ñibbisiwaat nañ ci jàmm waaw. nan nga déggee kàddu sëriñ bi gannaaw ci cérémonie officielle bi nga xam ne. Cheikh Bassirou Mbacké la ci yónni woon. nan nga ko gisee. moom maanaam soññaat jullit yi ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha moom day modèle boo xam ne ku ko xool xam ne defarug sëriñ Tuubaa la kon modèle la boo xam ne ay kàddoom lépp daanaka ay leçon la moom sant nañ ci bu baax soññaat nañu ci suñu diine waaye soññaat nañu ci yoon wi soññaat ñu ci ak taalibe soññaat ñu ci rafetal ci ixsaan waaw ci islam ji ci ixsaan ji waaw lépp baax na moom sant nañ bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli seenant bi di sant Serigne Touba di ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér di ñaanal suñu waajur yi ñu bàyyi ci kër ga bàyyi mu Jóob Gueye ak soxna maam Diallo Gueye yàlla yàggal leen fi tabbal yërmande si suñu waajur Ndak Seck ak bépp jullit bu nekk si biir suuf macha allah comme li nga wax màggal gi moom mbégte la waaw ndax saa bu ñu si eggee dañuy yëg na gën nañu yokk waaw ndax murit moom bés boobu rek mooy bésam waaw saa bu ñu ko yàlla di fekkeloo rek dañuy dolli di sant yàlla ba tax na ñi ngi ñaan yàlla sëñ Mountakha yàgg ko jiite ak njabootu Xaadim Rasulullah yëpp di sant suñu wasila sëñ kii sëñ Axma Mbacke moom sëñ Abdou Baaxe moom sëñ Massamba yàlla na fi yàgg te wér ak sëñ Maam Mor Mbacke moom sëñ Massamba ñu ngi naan ñëpp daal di sant sëñ Touba di ñaan yàlla seen chaîne bi Kocc Barma aussi mu dem ba egg ci kaw waaw ndax am na njëriñ ndax li ngeen ci liggéey sëñ Touba rek ngeen ci liggéeyal te lépp loo leen ci génn rek nit des na ko nit mën na ko déglu ba tax na yéen ñi ko yore ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu defal leen wér ak wérle ba mu fooxee seen jot si barke borom Touba. mu mel ni yow ba ngay dem tey Touba daanaka Dakar ni mu xate woon ak xat-xat yëpp ak ba nga duggee lan nga yëg ba nga yeggee ca barab. waaw man moom dafa mel ne altine laa njëkk a dem Touba mais ba ma fay dugg daanaka dafa meloon ne màggal gi benn fan moo ci desoon altine une semaine avant waaw kon nga xamante ne kon li ci des yëpp kon waxatuñ ko Touba daal loo si mën a dégg mooy barab bu dajakaay la barab bu ñaan la. sëriñ bi saa su nekk rek muy wane ne yàlla di gën a wane lim ko may waaw gën ñi ngi ñaan yàlla mu taas ñu si barkeem yokk ay xéewalam si barke borom Tuubaa yàlla nañ ko teewee déwén yàlla na ngeen yokk ba yokk. asalaamaaleykum ku tedd ki. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. nu ngeen tudd.
man na góor a Lamp Fall xarit sëñ Fall. waa sëñ Gora nan nga dundee màggal gi yëgee gi nga ci am laata ngay dem ak bi nga ñëwee lim nga yëg ci sëriñ bi. màggal gi daal nun ko mën a dundee mooy wax dëgg yàlla sur na xasida ba leen commencé yëg-yëg bi maanaam màggal gi daal kéemaane gom daal sëñ Tuubaa rek lañ koy seede ndax wax dëgg yàlla commencé nañ ko ci bismillaahi yeggalee ko alhamdulilah rabbil alamin ndax dem bi ak dëkk bi yëpp ak cant la ndax suur bi ni demee gis nañ nit ñi nin wuyu nañ sëñ Tuubaa ci côté yëpp yàlla réew mi àdduna ak ala maanaam sëñ Tuubaa bisu sëñ Tuubaa bi nañ ko yëg boo xam si maanaam sëñ bi rek lañ koy seede ndax keroog jour bi commencé fii di dem màggal gi jour rek ko commencé ca alxames ba ajjuma ga keroog ajjuma gi man mi yàlla dogal na ci biir jumaa ji laa julee te musuma julee ci biir jumaa ji alhamdulilah waa sëñ bi yow laata ngay dem bi mu desee maanaam ay fan nga gis murid yu bëri daana jamono jooju dañoo jaxasoo naan waaw màggal gi nu ñuy def te yoruñu dërëm waaye ñu dem ba nga xam ne ci jàppandal nga na mujj mel jàppandal lépp jàppandal waaw loolu nan nga ko dundee yow. waaw loolu moom wax nga dëgg moom ndax commencement ñu bëri doon wax naan dëkk bi nii mu toll nii waaye sëñ Tuubaa moom comme kuy defar bisub jàmm sa bis bu ñëwee lépp jag. alhamdulilah waaw sëñ Tuubaa moom noonu la ko gisee ndax moom bis yëpp moo ko defar kon bisam bu ñëwee day jag ba jagaatoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullah. nan ngeen tudd sama sëriñ. Xaadim Rasul Faye. Xaadim Rasul Faye ñu ngi lay siyaar bu baax di la dalal ci Kocc Barma Events di la laaj nan ngeen dundee màggal gi. waaw bisimilahi rahmaani rahim d'abord dañuy sant Serigne Touba nga xam mooy jàmbaarul islam jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw màggalu ren gi dafa yéeme lii day wane ne sëñ Touba li muy wax rek ne illa yaxaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mulki mi yàlla may na ma loo xam dootu ko mayti benn mbindeef si àdduna wax na ne afradani baax yi yàlla moo ma ber may kenn ndax màggal tey gi boo ko seetloo rek li fa nekk ci Sénégal xam nga dañ ne population sénégalaise 17 millions 500 lañ ci liñ xayma mais màggal Touba gi ren li fa nekk mot na 15 millions de personnes waaw mu mel ni sama sëriñ comme fii jamono toll nii ak xat-xat yi ak nit ñi naata la ngay dem nga xam ne lépp jafe woon na ana loolu na ngeen ko dundee waaw sëñ Touba rek moo fi nekk dafa jot ñu sant ko ñëpp reconnaître ko dama koy wax dama ne même chrétien bi sax ci sëñ Touba la bokk waaw jullit ñëpp ci sëñ Touba la bokk sëñ Touba dafa antal karimu anal xadimu waaw moom mooy ki nga xamante ne moom moo fi nekkal njool màkk ndax màggal ren gi boo li ci gën a yéeme mooy tout tànk yi est-ce que loolu ñëpp dañ ci war a bàyyi xel te sëñ Touba mu ngi wax nee na n'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi car chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle sëñ Touba moom moo ñu sauvé ñun Sénégal gis nga man am naa chance génn dem sous région bi wante ñun sénégalais boo fa ñëwee rek da ngay xam ne sëñ Touba du kenn du moom waaw kon dafa jot nag fi mu toll nii Ahmadou Bamba ñun bés jot ñun ñëpp ñu sant ko comme ni ñu ko santee ci màggal Touba gi ren kon alhamdulilah yow de mel ni na kon war ngaa mën a dem fépp ndax dégg na nga wax arab dégg na nga wax wolof dégg la nga wax nasaara kon yow de war ngaa mën a dafa mel ni woote sëñ Touba googu daj googee kon war ngaa mën a bokk ci ñi koy yàggale tamit récemment Sarsara laa jógee gànnaar fa laa jógoon dem parce que actuellement ñu ngi waaj pour dem Gabon bi ma demee Sarsara ab naar daf ma fekk fi ma taxaw mu ne ma yéen Sénégal xamoo leen Serigne Touba ma yëkkati suma wakkaan akkan bi jox ko soxna si sama wet nii ñu ñoo àndoon soxna Famaloo mu jiite jigéenu Masalikul Jinaan yëpp kon damay wax ne man yëg-yëg gi mu am Serigne Touba man dama doon toog sax am na bi ma nekkee francophonie laa jóge ñëw liggéey ñoom El Hadj Cheikh mi gars yi dañu ma doon fekk saa su nekk may bëggee gars yi ne ma yow Bamba même bu gaa yéexee fay lu tax ngay bëgg may leen boo bëggee Serigne Touba mu nekk sa xol mu dëgg ci yow doomu aadama mënu ci yow te saa su nekk da nga war di bëggee ndax Ahmadou Bamba rek moo fi nekk waaw kon dafa jot ñu sant ko kennal ko nag waaw kennal ko Ahmadou moo fi nekk Sénégal fi mu toll nii lenn rek moo ñu xaw a téye tuuti mooy absence de reconnaissance. asalaamaaleykum Murid Sadikh. maaleykum salaam Baye Fall. ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi doole ziar. tur wi nan la. Mour. sëñ Mour dañ lay. Blondin Diop. alhamdulilah kon sëñ Mour Blondin Diop ñu ngi lay laaj tey jii nan ngeen dundee màggal gi. ah sant yàlla de man de lu mosul def laa def tey laa def si màggal gi ren yóbbu moto. moom mosuma ko def ba ma juddoo ba léegi sama maam moom Fanjaay Sow moom doon jàpp màggal jàpp sama loxo dugal ma si ay bus mais ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm mu ngi ci dëgg ñoo ngi ci fen ren maa demal sama bopp ak samay xarit yor suñu moto dem si jàmm ñibbi si jàmm waaw sant yàlla daal. waaw léegi laata ngay dem màggal pression boobu nan nga ko dundee ak ba nga jugee màggal tey lan nga yëg. non pression bi moom sant yàlla parce que man màggal maa ngi doon dal kër sëñ Muntala maanaam doomu bu góor sëñ Fallou xam ngeen ko waaw fa laa doon dal. mooy yoon bu jëm Gédé kër gi ci angle bi rek waaw mais ren yàlla daf ma yóbbu Tawfeex quartier boobu xam ngeen ko moo nekk rond-point Ngaagu Tawfeex moo jëm tali bi jëm Gédé ah xaw ma de yàlla yaa ko wax de waaw yaa ko wax de waaw lépp rafet na sant nañ la baax jërëjëf te nag di ñaan yàlla dafal ñu wér ak gudd fan sénégalais bu xol bu tilim mu set mu raxas ko parce que 2022 moo ngi ñëw de yàggatul de xol bu setul
barki Serigne Touba mbalit ngay nekk xam nga mbalit ku romb mu sànni la tufli la sànni la mouchoir. kon ñu déggee ko noonu rek ñaan googu yàlla na ko saa borom ñëpp dégg saa borom nangul ñu ko. dalal ci Kocc Barma Events ñëwoon fii nag ci jumaa ji tey bëgg a waxtaan ak yéen ci lenn ci màggal gi di leen laaj nun ngeen ko dundee laata ngeen di dem ak bi ngeen ñëw ba noppi waaw lu njëkk sax tuuroon bëggoon na nga xam tur bi waaw maa ngi tudd Baye Sakho Seck waaw bisimilah waaw dëkkal Gendar ñëwoon ba si li nga maa laaj ma sawar si lool man tamit muy ni ma fi ma jóge Touba ñëw siyaar ci Masalik ndax Serigne Bamba mooy ki nga xam ni mooy borom jaam yi ndax la nan la nekkee borom jaam yi l'islam dafa demoon bay fay bi l'islam di fay juróom-ñett fukki sëriñ lañu woo si Ndar ak ñett ñëpp ni déedéet Serigne Touba rek moo ni waaw magu Ndar yi àndandoo ñaan wajaas gis Touba bi pour gis Serigne Touba bi ñu ñëwee ba si moom mu leen doon seen tànk ñu ni ko dañu bëggoon rek li ñuy wax nga wax boo demee def sa jàkk ji ndaw di julleeg di woor bu du woon Serigne Touba nekk 100 wala 100 rek julli du am barke borom Touba. kon mel ne na looloo waral tey màggal gi dem nga léegi nag maam dundin gi yëgin gi ak yokkute gi yëpp ana noo ko dundee yow. waaw keñ looloo waral màggal gi ba mu ni mag ñi dootu leen jóg si teraanga maam ama Njaay maa béy aalu ni ka da ngaa xaru boo demee géej da ngay xaru da nga gis sa mbokk si la ko jox asiru ma labraar ni ka juróom-ñaari fan dafa desoon waaye daa toogaat juróom-ñetti at yaay nettali lii danaa dem géej ba dellu si man du ma sànku ji damay egg si yàlla ak ngeen ji yoneen mu soppi sama léppam muy borom bi ba mu demee géej ba ñëw nag moo waral màggal gi fi safari wal bëlëdi si la ko sama borom ni ka danaa la fay du ma fayul kenn yaa gore jërëjëf borom Touba jërëjëf Sëriñ Muntaxa Mbàkke Xaadimu Rasuul ñu ngi sant yàlla bu baax ndax màggal gi ren ku ko gis xam ni Sëriñ Touba ni mu daane woon Iblis ca jeewal daane ko tubaab yi noonu la daane coronavirus ci màggal gi ku gis affluence bi am ren ci màggal gi ak li wuy si Sëriñ Touba nga war a xam ne xol yëpp nangu nañu muy tijaan ba di laayeen bi ñëpp a ñëw ñëpp dutu màggal sëriñ bi ci boppam moo doon joxe dépense yi ndax kër goo dem teg nañu taabal ni dañuy dressé concours la woon Touba ren moom concours la nit ñi dañoo lekk ba fa ñiy lekk ba sëf di indi waaw ren moom sëriñ Touba wane na boppam carrément sur tous les plans waaw tous les plans murid yëpp bëgg nañu kontaan nañu dañuy ñaan yàlla lii yokk te it sëriñ Touba waxoon na day del si nekk muntaxa mi dañuy ñaan mu yàgg fi amiin xanaa ñun suñu yaay rek sànni si kàddu yi rek asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu man damay sant rek tey yokk sant di sant Serigne Touba te yow xam nga li tax may sant Serigne Touba ndax man tout tànk ba magum jëm ñëpp addiyee Serigne Touba lañ donc may ñaan yàlla luñ ci mën ren rek bu déwénee yàlla nañ ci mën lu ko ëpp te lii mooy firnde ji ma ñëw julli ci Masalik dajeeg yow ci bërëb bi loolu mooy taw feexis ngay sama doom addina di dox ba lii am yàlla na la sëñ Touba aar yàlla na leen sëñ Touba aaral boppam may leen gudd fan gu ànd ak sutura. man la Abdourahmane Bathily. sëñ Abdourahmane Bathily ñu ngi lay siyaar te di la dalal ci chaîne bi ñuy wax Kocc Barma Events ñëwoon tey jii ci Masalik di leen wax nan ngeen dundee màggal gi. waaw ñu ngi sant bu baax a baax di sant sëñ Mountakha di sant jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba ñun nag ñu ngi jógee Touba ñu ngi jógee Gambie jóge fi ñëw Touba di sant bu baax nag ñu ñëwee ba Dakar nag seet si woon suñu benn grande sœur ñu ne fu ñu jaar dañ ñëw tey Massalikul Jinaan tey fi laa jullee àjjuma waaye bëgg naa lool kontaan ci màggal gi. mu mel ni yow Gambie nga jógee. dem màggal waaw Gambie laa jógee dem màggal waaw nan ngeen dundee loolu ba ngeen di jógee Gambie. waaw coono yoon gi lépp ak ba ngeen yeggee Touba ak yëg-yëg lépp. ñu ngi sant rek di sant bu baax nag wax dëgg yàlla amuñ benn coono. foofa tey bàyyi na fa ñuy màggal ca Bakaw nañ koy defee Touba lañ koy defee ca Bakaw màggal gi moom dañu jàpp ne Sénégal rek waaye fépp la ñuy màggale doole sant sëñ Touba nag di ñaan yàlla seen télé bi nag ca kanam rek ca kanam sant sëñ Touba bu baax a baax tey nag waaye tey bu ma ñëwee woon Massalikul Jinaan sama xol gën naa sedd ndaxte ba ma fay géej booba jumaa ji parewul waaye tey bi ma ñëwee rek bëgg naa lool wax dëgg yàlla te fépp rek waaw bëgg rek te sëñ Touba amul morom ndaxte tey jii tey feebar bi jaaxaloon ñëpp ñun Gambie tey bu am na avant ñuy journée xasaayid yi wax di yàlla dégg bari woon na lool am na sama benn xarit bu ñu génnoon keroog ci hôpital bi
keroog dugg ak génn rek waaye keroog bi ñu ñaanee daal ñaan gi moom dafa daj àddina yëpp alhamdulilah kenn takkul masque gisuma kenn ko takk masque ci kii kon nañ sant moom moo ñu si gannaaw moom. waaw maaleykum salaam wa rahmatulah. tur wi nan la. sëñ Moussa Sène. sëñ Moussa Sène ñu ngi lay siyaar bu baax te di la dalal fii ci chaîne Kocc Barma Events doon la laajte nan nga dundee màggal Touba gi. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi lay ziare kilifa yi di ziare di ñaanal sëñ sunu xalif général kulli murit sëñ Mountakha Mbacké Bassirou yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla dëgëral taxawaay bi di ko ñaanal xalif général kullu Baye Fall di ziare di ñaanal sama sëriñ tamit sama wasila sëñ Modou Xaban Mbacké borom Dendey yàlla na ko fi yàlla yàggal moom tamit ak mbooleem xalifa yi nekk ci réew mi di ñaanal ñëpp jàmm di kontaan di am kontaante bu baax a baax a baax ci li ñu jógee nii di màggal Touba vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. waaw loolu sax laa bëgg taxaw. waaw kontaan nañ bu baax waaw. yaa ngi mbégte gi nga àndal bi nga ñëwee. maanaam laata ngay dem lan moo nekkoon ci sa biir maanaam ci jaaxle geeg ci maanaam ni nga war a taxawee ci màggal geeg ci xéwal geeg yooyu ak ba nga yeggee lan nga fa yëg. waaw bi ma yeggee kontaan rek laa fa yëg ak santaat sëñ Touba bu baax a baax a baax maa ngi santaat sëñ Touba bu baax a baax a baax a baax bi may dem nag sama yéene wax dëgg fa yàlla su ma sañoon man su may dem fépp fu waay di lépp lu waay di indi ci Touba ci màggal gi man dinaa def lu ko ëpp waaw loolu nag moom sëñ Touba rek lañ koy jox moom dina ko yeggale xaj na bu ñu demee ba ci kanam waaye suñu yéene fa suñu doole toll def nañ ko ci ba mat sëkk. nun nag waaw ay Baye Fall lan parce que Baye Fall nu dundee màggal gi ñoom ñi nga xam ne dalal bernde liggéey rek lañ leen xamee ana nan la ñu dundee màggal gi laata ñuy dem ak bañ fa yegg ak bañ ñëwee. non ñun nag suñu wasiila du parce que yoonu murid moom ñëpp ay Baye Fall lañ waaw parce que maam Cheikh Ibrahima Fall mooy buntu yoon wi waaw mais Baye Fall yi moom màggal gi daanaka lépp ñoom la parce que xidma rek lañ xam xidma te maam Cheikh Fall daan ñàkk jëriñu moo tax lu waay jëf daal sa bopp nga ko jëfal. ñu ngi siyaar sëñ Mor Yande Tall moom la ñu dala tey ci chaîne bi ñuy wax Kocc Barma Events di ko dalal fii di am mbégte loolu dalal ko di ko laaj maanaam nan la dundee màggal gi. waaw kay jërëjëf mbokki taalibe ñu ngi leen di siyaare bu baax tey sant sëriñ bu baax a baax a baax màggal gi moom dund gi nun ñëpp noo bokk noonu ko dunde dund gi nag weesu lu dul baat boobu rek muy baatub cant gi ndax ku ne xam ne ni sëriñ bi moom daa baax rek te bëgguñoo dimbali waaye lootul ci dara ndax suñu borom defal na ko loo xam ne nii nun ñëpp maase nañ ni mosu koo defal ku njëkk mosu koo defal ku mujj ba tax na bu nu woowee nañu kaay leen santale ma yàlla ndax lool naa cant gi danoo bëgg a dimbali rek waaw màggal gi dund nañ ko dem nañ ñëw nañ waaye li nga xam ne moom laa ci gën a seetlu mooy dafa mel ni nii ren ji ci la yàlla dogal mu gën a yaatu nit ñi ci lañ gën a bëree te mel nañ tamit ci xéwal yi ci la gën a yaatoo ndax booy seet kenn ku ne ci sa bopp rek nga koy xool boo dajeeg nit sax mu ne la naka coono yi ku ne xam na ne ay coono am na fa waaye coono yi yow coono yi bànneex lay doon ci yow ndax ni maam ni ngay yëgee sëriñ bi mooy tax dara du dis ci yow bul foo sëy ni moo wax ci ay wax yu bari wal tasbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dahban yaa hakiim te loolu barki démboo njaay rek fireeku na ñun ñëpp ñu teg ci suñ bët adduna sépp maase bàyyi jàkka yi ak jumaa yi ba mu des barab boobee te kon mel na ni loola ba mu koy wax booba mbaar moo fa nekkoon te gaynde dàq kiwél ba mu ñëw làqu ci ginnaawam mu joxañ gaynde ga mu jëm na le mu joxañ kiwél ga mu jëm na le kon nag mel na ni sëriñ bi comme nekk ci yow nga nekk nit loolu ci ndimbalam la waaye comme nekk ci waroo nekk nit kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal ci yaatal gii ngeen xam ne yaatal ngeen ko liggéey bi ba donga yi mën a génne li nekk seen xol ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan ci barke Seexul Xaddim sun boroom yokk boroom liggéey bi mu sëñ Alaaj mii nga xam ni ab Baay Faal di murid saadex sun boroom yokk ko mu dem ba nekk télévision adduna sépp di ko gis ci barke xasida yi yàlla mën na ko te dina ko def ndax sëriñ bi moom mbiram kanam la jëm ndax waxat na ko bi mu ñëwee Dagana biñ ko waxee ne ko xaaru ñu yëgale ni sëriñ bi ñëw na dane leen bàyyi leen rek kisut ñëpp baat yëgleel na ma muy sun borom tabaraka wa taala kon nag ku ñëw ci mbiram da nga cay barkeel rek bërigo bu tege ci mbartal la da nga cay dem te du benn coono du ci am incha allah am nañ xel mu dal ak yaakaar ju dëgër ni incha allah dina baax ñu ngi leen sant bu baax
jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Mor Yanda Tall jànkatu xasida ñu ngi koy sant bu baax a baax lii moom dal na xel moom ndax ku toll ni moom mi ci yoon wi di jànkatu xasida gu dëggu wax dëgg yàlla bu ñëwee fii ba ñaanal ñu dañ naan amin rek te xam ne daal dox jëm ci rek incha allah di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi loolu te ànd ak wér jërë ngeen jëf